al-Bara ibnu Azib moo ko doon nettali. jëloon nañ ci lu bëri nee na ci cofaat tuuti rek pour fàttali, ndaxte nee na moom Bara dañoo génnoon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn rob. benn waay ci waa ansaar moo génnoon àdduna ñu koy denc. bañ ko sangee sàng ko yóbbu ko ba ci këram bu mujj te mooy bàmmeel laataa ñu koo denc, sang bi sallallahu alayhi wa sallam toog, saxaaba yi toog wër ko, ñoom ñëpp noppi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor ci loxoom benn bant bi nga xam ne da koy dóor ci kaw suuf si comme kuy xalaat ak ki nga xam ne daa am njàkkare nu muy def, yor bant bi ko dóor ci suuf. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg di boppam mu ne leen istaidu billahi min adabil qabr, wut leen làkkuwaay ci borom bi ngir mu musal leen ci mbugalu bàmmeel, ndaxte mbugalu bàmmeel lu am la. ñaan leen yàlla mu muccal leen si. mu wax ko ñaari yoon wala ñetti yoon. gannaaw ga mu xibaar leen ne ki nga xam ne daa faatu day dégg tànk ñi nga xam ne ñoo ko doon suul, suñ ko wanee ginnaaw di dellu da koy dégg. mu ne ci waxtu boobu noonu ñaari malaaka dañ koy dikkal dëj ko, toogal ko moom néew bi, ñu koy laaj ay question yi nga xam ne day aju ci pas-pasam, ndaxte ci bàmmeel sa pas-pas lañ lay njëkk laaj. yawmal qiyaama lañ lay njëkk laaj julli, foofu dañ lay laaj ci jëf yi, mais bàmmeel sa pas-pas la ñuy njëkk laaj. sa pas-pas su setee rek yawmal qiyaama sa jëf yi day baax, mais pas-pas bi su setul rek yawmal qiyaama dara du baax. kon examen boobu noonu da ko war a réussir. yàlla na yàlla defal ñu réussir ko ñun ñëpp. yàlla mën na ko, am na kàttanam, yàlla nañ ko yàlla yombal. léegi ñaari malaaka yi dañ koy dëj, toogal ko di ko laaj ay question bu ci njëkk mooy man rabbuka, kan mooy sa borom. su nekkoon ku yàlla yombal la muy jullit danaan rabbi allah, sama borom mooy allah, mooy yàlla bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, koo koy sama borom. ñu laaj ko maa diinuk, lan moo nekkoon sa diine. su nekkoon ki nga xam ne ci diine islam la nekkoon di ci àttewoo di ko dund danaan sama diine moo nekkoon islam. ñu ne ko loo xam ci waa jii nii, ki nga xam ne yónni woon nañ ko ci yéen, loo xam ci moom. yàlla yombal ko mu seede ne mu ne kooku de yonentab yàlla la. ñu ne ko noo def ba xam ko, mu ne damaa jàng alquran gëm ko, dëggal ko, te alquran wax nañu ne muhammadun rasulullah, yonent yàlla muhammad yonentab yàlla la. léegi foofu yàlla mooy yombal jullit bi, ndaxte yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. yàlla mooy dëgëral ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci biir bàmmeel, fi lxayaati dunya yaani fi l qabr. su la malaaka yi di laaj, yàlla mooy dëgëral jullit bi, mooy dëgëral làmmiñ bi ba mu mën a tontu question yi. moo tax suñ suulee nit ba pare dañ naan ñaanal leen yàlla kii dëddu, yàlla dëgëral làmmiñam, su ko defee mu mën a tontu question yi. waaw yàlla nag ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon gëm bu wér, bés boobu noonu suñu nekkee ñaari malaaka yooyu noonu, yàlla mooy dëgëral seen làmmiñ ñu tontu question yi saa ñu ragal dara, comme nañ ko doon waxee fii ci àdduna. kon yàlla nañ ko yàlla yombal. léegi waajoon noonu su trouvé question yooyu, kan mooy sa borom, mu ne yàlla. lan mooy sa diine, mu ne islaam. kan mooy sa yonent, nga ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam. daa am aji woote buy woote ci kaw asamaan. aji woote bi danaan sama jaam bii de lu mu wax dëgg la, sama jaam bii lii mu tontu nii ci question yu ñu ko posé dëgg la. gannaaw ga ñu wax ndaxte ci àdduna pas-pas bii la amoon, lii la gëmoon, moo tax mu tontu question yépp, kon lii mu wax yépp dëgg la. léegi nag war na ci ñun yàlla tabaraka wa taala ñi teral jaam boobu, kooku dañ koy teral ci biir bàmmeelam. kon bàmmeel lu mu xat-xat, lu mu xat-xat, lu mu lëndëm lëndëm, lu mu bëri ay mettit,
ki nga xam ne dangaa nekkoon ci yoonu yàlla bàmmeel day nekk noflaay ci yow da ngay noppalu ndaxte ay xéewal moo lay fekk sa biir bàmmeel xadis bi dina ko gën a leeral. kon jaam boobu noonu tontu question yooyu noonu war na ci yàlla mu teral ko teral gi nag mooy yàlla danaan bàmmeelam def leen ko mu nekk jardin ci jardin aljana yi moo tax bàmmeel day nekk rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar yonent bi nee na bàmmeel imma mu nekk benn jardin ci jardin aljana yi wala mu nekk benn pax benn kàmb ci kàmb safara yi mais ki nga xam ne tontu na question yii ñu ko laaj bàmmeel day nekk jardin ci jardin aljana yi nga jardin nu mu rafetee nu mu nettaxee nu mu neexee air pur lay génnee garab ya ca nekk ak xéewal yi nga xam ne mooy fruit ya ca nekk kon jaam boobu noonu dañ koy teral ci biir bàmmeelam. gannaaw ga yàlla ne solal leen ko ci yére aljana yi gannaaw bañ la sàngee dugal la sa biir bàmmeel yàlla day yónni ay malaaka ñu jël la solal la yére yi nga xam ne aljana lañ ko jëlee ndeysaan say njaboot ñi ngi jooy say jegeñaale say xarit ñi ngi jooy fekk ne yow yaa ngi ci ay xéewal comme Habibun Najjar rek sootu Yaasin ba nga xam ne rey nañ ko daana yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin aka neexoon sama xeet xam xéewal yi nga xam ne yàlla defal na ma ko yàlla jéggal na ma defal ma ay xéewal boole ma ci ñi nga xam ne mi ngi leen di teral ndeysaan yàlla nañ ko yàlla defal yàlla mën na ko de yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp man mii di wax ak yéen ñii di déglu yàlla nañu yàlla defal ci jaam boole ñu ci jaam yi nga xam ne da leen di teral bés boobu ci biir bàmmeel yàlla nañ ko yàlla defal ñi solal ko yére aljana gannaaw ga ñu ubbil ko buntu ci buntu aljana buntu bi nga xam ne air bay jógee ca buntu boobu noonu aljana lay jógee kon bàmmeel da ngay tee ne tàng na xat na metti na mais airu aljana dañ koy defar aération air dafa dugg te aljana lay jógee buntu boobu noonu ñu ubbi aljana allahu akbar aljana bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mi wax ci benn xadiisul qudsi fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar iqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'maluun yàlla nee na aljana bu may préparer samay gaay bët mosu koo teg bët nopp mësul dégg lañ fay wax te xol mënul imaginer ba xam lan moo nekk aljana sa xalaat lu mu ñaw lu mu xóot mënoo xalaat ba xam lan moo nekk aljana ci ay xéewal ci ay teraanga yi nga xam ne yàlla mi ngi ko dencal ay gaayam kon yàlla ñu ko yàlla defal ñu ubbil ko buntu ci buntu aljana xéewalu aljana ak xetu aljana di ko dikkal di ko fekk ci biir bàmmeelam dañ koy yaatal bàmmeel bi dañ koy yaatal lool ba fu gisam yam comme ça soo xoolee fu sa gis yam fa la bàmmeel bi di yam ci yaatuwaay allahu akbar kon lii ay xéewal la lii fii lañ koy liggéeyee mbokki jullit yi lii foo du ko maye caaxaan du ko maye comme imam Ndiaye nu mu koy waxee yàlla folwul yàlla nee na su nekkoon foo laa bëggoon rek dinaa ko def ak samay malaaka mais yàlla nee na bindu ma leen ngir foo de dama leen bind ngir ngeen jaamu ma kon yàlla ñu jaamu ko moo tax mu bind ñu moo tax ki nga xam ne daa nekkoon ci yoonu yàlla gëm yàlla di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci yoonu yàlla di góorgóorlu kooku xéwal yi moo koy xaar ci biir bàmmeelam te mooy jullit bi kon nag fii lañ koy liggéeyee doo ay wax kese daa ànd ak jëf ndaxte yàlla aljana mayewu ko da koy jaay ala inna silata allahi xaaliya ala inna silata allahi aljanna yonent bi nee na magasin yàlla wala marchandise u yàlla daa cher te marchandise u yàlla mooy aljana inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna aljana moom balaa nga koo am di nga joxe sa bakkan joxe sa alal du yomb de yombeewul nuñ ko foogee mbokki jullit yi
aljana lu fa nekk ci ay xéewal caaxaan mayu ko. kon nag nañ góorgóorlu ci jëf ay jëf yu baax ndaxte jëf yàlla da koy fay de jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun waa aljana suñ nekkee ci biir aljana di xéewal di noos yàlla ne lii de dama leen ko fay ngir jëf yi nga xam ne doon nañ ko jëf seen dund ay jëf yu rafet jëf yu baax. kon nag ni ñuy jëf ay jëf yu baax su ko defee yàlla xool ci jëf yu baax yooyu noonu mën ñaa tàbbil aljana ci yërmande kon nañ leen ci góorgóorlu. kon jullit bi ku baax ki ku sell ki ku nekkoon ci yoonu yàlla lii lay am ci biir bàmmeelam kon kooku day noos ci biir bàmmeelam bàmmeel lu mu metti metti kooku du yëpp mettit bi. waaye nag mu ne su nekkee yéefar bi nga xam ne gëmul woon borom bi subhanahu wa ta'ala gëmul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suy dee bu metti lay doon dee bi mettit bi foo ko natt rek weesu na ko. su demee ba ñu denc ko ba pare ñaari malaaka comme nuñ ko defee woon ci jullit bi ñaari malaaka dikkal ko te mooy Munkir ak Nakiir dikkal ko dëj ko mu toog di ko laaj ay question dañ koy njëkk laaj kan mooy sa borom mais moom yéefar la woon gëmul yàlla kon amul woon borom neen la doon jaamu ay xërëm moo tax danaan ha la adri ha xaw ma kan mooy sa borom mu ne xaw ma malaaka yi mer gannaaw go ñu ne ko lan moo nekkoon sa diine mu ne ha la adri xaw ma yuuxu ne man xaw ma malaaka yi gën a mer malaaka yi ne ko waa gii ni ñu yónni woon ci yéen te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xamoon ci moom mu ne ha la adri xaw ma ci dara. allahu akbar ndaxte gëmul woon yàlla gëmul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmul woon islam moo tax du mën a tontu question yi moo tax ñetti question yépp échec na faussé na ko kon nag ay duma moo ko ci fekk. léegi su tontoo tontu yu bon yooyu malaaka yi ubbil ko benn buntu bu jóge safara tàngooru safara ak mettitu safara di ko fekk ci biir bàmmeelam bàmmeel bi day xat lool ba ay faaram di duggante day xat lool ba ay faaram yi di duggante bàmmeel bi noonu lay xatee réponse yu bon yi mu tontu moo tax malaaka yi dañ koy dóor benn mbolde bi nga xam ne suñ ko dóoroon ci montagne gi day doon poussière day doon suuf moom lañ koy dóor mu dugg ci juróom-ñaari suuf ñi génneewaat ko di ko ci mbugal boole kook ay jaan ay jiit ñu koy mbugal ci biir bàmmeelam bokki jullit ñi bàmmeel lu raglu la moo tax Ousmane da doon jooy su tiimee bàmmeel Ousmane ibnu Affan ñu ne ko yow sang bi suy wax aljana ak safara doo jooy mais soo ñëwee tim bàmmeel rek da ngay jooy mu ne fii damaa xam ne mooy wàccuwaay bu njëkk ci wàccuwaayu alaaxira fii su baaxee lépp day baax gannaaw ga waaye fii su baaxul dara du baax kon yàlla nañu yàlla baaxalal suñu bàmmeel su ko defee yowmal qiyaama mu gën a yomb yàlla nañu yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. léegi ñu ubbil ko buntu ci buntu safara tàngooru safara ak poussière ak saxaaru safara di ko fekk ci biir bàmmeelam ñu koy mbugal ci biir bàmmeelam te noonu la ñuy continuer ak moom ba yowmal qiyaama kon yàlla nañu ci yàlla musal mbokki jullit ñi yàlla nañu yàlla musal ci mbugalu bàmmeel yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne seen bàmmeel day nekk jardin ci jardin aljana yi yàlla bu ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne seen bàmmeel day nekk kàmb ci kàmb safara bàmmeel lu metti la li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ñaan yàlla mu musal ko ci allahumma inni a'udhu bika min al kufri wa min adhabi al qabr allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabi al qabri la ilaha illa ant yàlla nga may musal ci mbugal bàmmeel yow yàlla kon nañ koy ñaan borom bi mu musal ñu ci te suratul mulk nag saa bu am solo la ci musal la ci mbugalu bàmmeel nañ koy jàng lu bëri ndaxte yonent bi nee na bëggoon naa mu nekk ci xolu kenn ku nekk ci yéen jullit ñi kon nañuy jàng suratul mulk bu baax su ko defee yàlla insha allah dinañu musal ci mbugalu bàmmeel ndaxte yonent bi lépp lu mu wax dëgg la du waxee ci bànneexu bakkanam yàlla nu mu ñu dajalee nii yàlla ñu yàlla dajalee noonu aljana assalaamu aleykum wa rahmatullah